man damay wax ni murid maanaam ordinaire rek yombul simple murid rek ordinaire murid rek yombul saadix moom dana koy ni sunu lam di ko tàmm di wax rek waaye xamul sax luy saadix wax naa ko fi ba tey ci état yi waaw Sëriñ Saliou Touré mii de man de maa fekk maa jéggi sëñ Mountakha ne Sëriñ Saliou Touré murid saadix la man de maa fekk loolu waaye maa fekk itam ci Sëriñ Saliou sëñ Mountakha mi ñuy ci seen waxtaanu murid saadix loolu yàgg na sax ñuy wax ba ci loolu ba yàgg Sëriñ Saliou ne ko li tax murid saadix jafe murid saadix mën naa saw ba noppi jël saw mu jàpp ci julli te julli gi dana baax loolu mën naa yomb kon ñu la saadix la ban saadix xamuñu sax luy saadix dañuy wax noonu rek mais ñuy diw murid saadix saadix de saadix yomb na ci ñun waaye yombul de ci ñu ko xam léegi jafe-jafe su ko defee waaw suñu xam nga loolu sëñ bi ndax xam nga mbir mi du xam nga xol ala inna fi ljasadi mudghatan ida saluha saluha aljasadu kullu waaw yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam wa ida fasada fasada aljasadu kullu ala wa hiya qalb nee na doomu aadama suuf su tuutee nga ci dogu yàpp bu tuutee nga ci te su baaxee rek jëmm ji lépp baax na bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na te loolu mooy xol ñooñu seen xol ya qalbun salimun xol boo xam ne kañaan newu ca al murid mooy jëmm joo xam ne boo duggoon ci xolam doo ci fekk soxor doo ci fekk añaan doo ci fekk ngistal doo ci fekk bëgg adduna doo ci fekk bëgg daraja doo ci fekk muy tooñ ku ko tooñ mu jégal la loolu mooy murid loolu mënta yomb murid mooy lu baax kese lu ca rax da caa rax waaye murid moom mooy lu baax rek lu bon bokk te lu leen bokk al murid mooy al insaanul kaamil maa nit ku mat loolu moo di al murid ndax idil muridu laa yuridu abada ghayra rahmani haysu qasada est-ce que ñun noo ngi foofu te sëriñ mbindum sëriñ bi mel ne murid mooy koo xam ne mënoo ko fekk fenn ci àdduna dul lu ci lu yàlla gërëm waaw kon loolu yombul murid bu ñu doon wax fii ba déwén du jeex fa saabiqul muridi man yanqalibu fi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan li anna daaka yamnau min islaahi ma hunaaka loolu moo di murid al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un takunu muridan suma fiika iradatan fa in lam turid shay'an fa anta al muridu تعصي الله وأنت تجد حبه هذا لا أبي في القياس البديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع yooyu bu ñu ko booyoon fii ba du jeex waaye li ngeen ci xam doy na li ngeen ci xam li ci des nag mooy ndax xol yi problème bi ci xol yi la xol yi setul na mu war a sete te sëriñ bi moom xol bu sëriñ Tuubaa moom li mu yor ku loxoom set wicc na nga sukk ci ndab li ku yor ndab lu set itam na nga yor caa ci bël waaye ku loxoom setul yor ndab lu set nag li sëriñ bi yor mën a ci am dara te ndab mooy xol bi xol bi mooy problème bi loolu mooy sunu loolu moo fi nekk waaw xol yi bu defar moom mooy xol bu def mooy xol rek xol bu nu salim rek
suñu borom nee na illa man ata allah bi qalbin salimin xol bu sell boobu set wicc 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 boobu ak nag ndax loolu moo lay yóbbu moo lay xanaa xam ngeen ni dégg ngeen ko sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ñaa ko dëkk sama fa dafa gis nga yooyu tolluwaay seen rek seen dafa seen rek de góor gu jox jigéen loxo jooy na ko juróom-ñetti fan te da ko seen rek xamu ko sax waaye defoon ni rek jigéen góor du ko jox loxo rek loolu moom defoon ni mënut am ci àdduna jooy na ko juróom-ñetti fan wax ni man de dama daan dégg bàkkaar waaye tey de gis naa bàkkaar waaw boo kooku bu ñu ne koon doom jaamul bàyyi na muy def te ñun weesu nañu jox loxo jigéen loxo ñi akolaat soxla si jàmbur di akolaatante ñun joxe loxo kay léegi ñun weesu nañu ko foofu ñun xeeb nañu ko sax waaw sëñ li ci des itam nag mooy loolu sax ci fi saa yi waaye baat gisoo ngeen da ngeen di jàng suñu waxtaan lam yeen xun yi man i'tarab aw man li qalbihi maradul xamaas amraadi jismi yi ñuy ay sibiroog ay yooyu feebar la mais feebar bi dëgg-dëgg feebar mooy feebaru xol amraadul qalb bu suñ bii wax lam yeen xun yi man i'tarab aw man li qalbihi marad ah déedéet xool ku xool loolu mënul nekk waaw man nga ko tuddoo fii ne Sëñ Tuubaa mi ngi fi du fi jóg ba jataay bii ñu toog ba faw am na ñoo xam ni ñu ngi koy gis ni ñu ko bëgg a gisee di toog ak moom di wax ak moom ah am na sama maas bi nga xam ne ñoom jegewuñu foofu ñett nit ñi mënuñu ko gis nii ci daxaran waaye mën nañ bu ñu waxee ak moom dañ leen tont si daañu dégg am nañu ba tey ñu yegg foofu bu dee ko mel ni man na nga xam ni foofu fépp jege woo fa yow man nga gént gi sëriñ bi rek gént moom ñëpp koy def waaye toog ak sëriñ bi nag mën naa nekk de waaw te itti ju kawee rek la dogu rek la waaw jaayante rek la waaw boo gisee ñuy wax xar baax ak xotti baax ak xaru ma baax waaw dafa metti moo tax ñu tudd ko xaru ma baax rek waaye bàyyi lu bon ak lu ko niroog lépp xaru ma baax rek ndax dafa metti moo tax waaye sëriñ bi gis ko jafewut waaw dégg ko jafewut waaw waaye nag ak ci bët yi ko mën a gis ci bët si ko mën a ci nopp yi ko mën a dégg waaw te lépp ngi ci waaw ku dem ba mën a waat ni suma xol yi benn tâche lu yàlla gërëmul newu ci boo toogee Sëñ Tuubaa toog fi si wet mais loolu yombul de Sëñ Muntaxa nee na ma gis nga nit ñi rek mbindee fii doomu aadama yi mu ne ma feet yaa ngi gis seeni sikk ak seeni ayib yi na nga xam ni amagoo benn cër si yàlla loolu yombal moo tax man la xol yi ñun noo ngi jëwante noo ngi waxante lu ñaaw noo ngi xastante noo ngi xeebante te nee na ma feet yaa ngi gis ayib doomu aadama rek na nga xam ne amagoo benn cër si yàlla moo ma ko wax ni ma yàlla bu la baaxalee dëgg baax dootoo gis ayib bi kenn dootoo gis si ko kenn kon yàlla yombul loolu rek la yooyu rek moo fi nekk li si bi doon laaj loolu rek la loolu yooyu rek moo fi nekk yooyu rek moo fi nekk waaw léegi nag li ci des mooy noonu góorgóorlu rek waaw fabuwaat rek waaw fabuwaat rek